هنيئا لإبراهيم لاغ هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi tedd yi ñuy déglu ak fuñ mën a nekk ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellu di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd yi nga xam ne mooy weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ànd ak yéen nag ci jikkoom yu tedd yooyu nga xam ne Mawlana Cheikhul Islam Haaj Ibrahim daan nañu wax ne li ëpp solo ci gàmm wala bokk na ci la ci ëpp solo mooy buñ dégloo siira yonent bi déglu ay jikkoom ak jaar-jaaram, su boobaa ñu am lu ñu roy ci li nga xam ne mooy jikko yu kawe yooyu ci nu ñuy jëflanteeg suñ borom ak nu ñuy jëflanteeg suñuy morom ak nu ñuy jëflante ak mboolem aalam bi ñu wër. di ñaan yàlla lépp loo xam ne lii moom la ci digee ci ay nafaxaat, ndax bu ñuy tudd ñu baax ñi yàlla day wàccee ay nafaxaatam, ay huppina xéewalam, kon suñuy tudd sang-sang yi yaakaar dafay daal di tàbbi lool. yàlla nañu ko yàlla boole ñun ñëpp, defal ñu ko yokku ci suñu fan, yokku ci suñ wér-gi-yaram, yokku ci suñu wërsëg, yokku ci barkeel njaboot gi, ci barke Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. tey ñi ngi ànd ak yéen ci jikko bu kawe, jikko boo xam ne bu dimbale yonent bi ci mission am la woon, mooy jikko njàmbaar. moom moo doon jàmbaari fàkk tëdd yi. doy na ko ne moom kenn moo jaamaarloo woon ak mboolem ku faaru Makka, seen alal ju bari, seen kéeféer gu xóot ak seen xiis ci pexeel yonent bi, pare ko faagaagal, pare ko rey, pare yàq mission am. yàlla bañ moom itam mu bañ ak njàmbaaram. loolu def na ko fukki at ak ñett jaamaarloo ak noonam yu màgg yooyu nga xam ne yu mbëru yooyu, waaye yàlla leen gën a màgg, yonent bi leen gën a màgg. bokk na ci jaamaarloo bi gën a fés diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom, te feeñal ca njàmbaar goo xam ne Makka mosu koo xam. mooy keroog ba muy julli ca xaram ba te Abu Jahlin fekk ko fa ak ñi nga xam ne ñooy Utbatoog saay-saay soosu yëpp amuñ dara luñ def lu mooy jël sëbiritu gëléem goo xam ne da doon am doom ak la fa nëbb yëpp ñëw fekk ko fa muy sujjóot ñu sotti ko. keroog doomam sax Fatimatu bint Rasulillah wane na fa njàmbaar jim jëlee ci baayam, ndax moo ko fomp ba mu set, mu taxaw saat leen baaraam, saaga leen bañ xesaw te kenn mënu ko caa faj, ndax xam nañ ku laal doomu yonent Yàlla Muhammad lan mooy yëngu ci mag. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba mu jógee, moom mi nga xam ne mooy baayam te mooy borom dëj bi, mën a jooy dëjëm, daf leen a saat baaraam ñoom ñëpp. mboolem sangi Quraysh keroog kenn ku nekk daf leen a saat baaraam ne leen yéen ñëpp danaa leen rendi, damaa ñëw pour rendi leen. gannaaw yéen lii mooy li nga xam ne moom ngeen di jëflante ñun, dama leen di won li ngeen yelloo. te nam ko waxee keroog Badr, bañ na suba la Badr la gont dem, kenn ku nekk ci saay-saay soosu mu joxoñ ne kii fii suba fii lañ koy tër. te noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam. fukki at ak ñett nag la jaamaarloog ñoom ci loolu. pexe mu ne def nañ ko ba ak seeg moom ci li nga xam ne mooy tànn lu war a mat juróom fukki waxambaane, kenn ku nekk jaasi ci sa loxo. ñu gën a ëpp doole ca Màkka, gën ca saay-saay, gën ca mbëru, ñu ñëw daal di wër ngollu këram, pare koo rey. jàmbaar ji sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne yàlla yónni na Jibril wax ko li xew, booba njàmbaara fa des nag. keroog yootut ndànk génn de, ba muy dem mel ni ku ragal, mel ni kuy daw, waaye dafa jàng la nga xam ne moom la jàng, waaye emu ca dafa ñëw ba janoog ñoom ñëpp kenn ku nekk mu tibb suuf
sotti ko sa njañ li ba mu kerej mu soog a dem sallallahu alayhi wa sallam. yooyu njombaar gu mel noonu ba yàlla bindee màkka ba bésab keroog màkka mosu koo gis. naka noonu sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam ba mu demee ba madinatul munawwara avant muy àgg sax wane na njàmbaar ga ca xaaru Hira ca xuntu moom duggoon moog Abu Bakrin ba nga xamee ne noonu yëpp topp nañ leen baag si ci bunt bi nga xam ne ñi ngi leen tiim te buñ sëggoon rek gis leen. Babacar tiit di lox yonentu jàmbaar yi daal di ko dalal ne ko laa tahzan inna allaha maana bul tiit bul jàq bul jaaxle yàllaa ngi ànd ak ñun. loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàllaa leen ñettal mu ne ko ñooñu amuñ problème mu ne ko mooy mag yow. loolu waxi jàmbaar la ci heure bu mel noonu jàmbaar joo xam ne du lox du dellu gannaaw du yox-yoxi te itam ba mu demee ba Madinatu Munawwara waa Medina waxtu wuñ déggaan lu tiitlu ba ñëpp tiit kenn ku ne tiit ci say nelaw te doo ñemee ubbi sa bunt doo xam lu xew lu mooy ñenn ñooy jéem a dem pour seeti li xew masta am Medina lu mooy daje nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu war fas nga xam ne wi fas woo xam ne tegul ci sax teg daf ko mbafu noonu rek daal di wékkoo jaaseem dëpp ak ñoom naan li ma taraaxu lu ngeen di tiit lu ngeen di ragal lu ngeen di tiit lu ngeen di jàq dellu leen dem leen tëdd dem naa ba ñëw la fa nekkoon seet naa ko jàmm rek la bu doon leneen itam danaa ko faj bala ngeen a ñëw sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy jàmbaari soo weddee laaj ko Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne keroog Xaybar ba am rubu tëbbalee façon wi ci peelu ci digg fi nga xam ne mooy xàndak ba ci seen biir di bàkkum yu rëy ak wax ju ñàkk teggin yi xanaa du ana jàmbaar newu fii ay xutta fi nekk jàmbaar jooju nga xam ne moo taxawoon jaamaarloog moom di Ali ibn Abi Talib ba yonent bàkkoon ko la fata illa aliyun wala sayfa illa zil fuqaar jàmbaar jooju nga xam ne moo tojoon tatay Xaybar moo lay wax kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàmbaar nee na waxtu xare bi tàngaan ba tàng jir ba mboolem jàmbaar yëpp dellu gannaaw ñun ñëpp ci gannaaw yonent bi lañ daan làqu Ali ibn Abi Talib su demee ba mbir mi tàng te moom moo ko wax ida xmarra al ba'su wa laqiya al qawmu al qawma ittaqayna bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Abi Talib nee na guerre bi waxtu wu tàngaan ba tàng jaas yi dóorante di melax loxo yi dagg baat yi dagg ñuy bëtt biir yi ci diggante yéeféer yi ak jullit ñi koo gis mu nekk ca kanam moo daan jiitu ñëpp te ku tiit wala ngay moytu ci moom ngay làqu moo tax bàyyi ne wa aqdamuhum xayrul wara yatabassamu waxtu wu mbir ma melee ni ko Aliou melalee bàyyi mu ne koo seen ca kanam mu gën a sës ci yéeféer yi gën a jaamaarloog ñoom ànd ak mu ngay muuñ di def la muy def rek xamal ne kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag moom lay wax naan tala al badru yawma badrin bi badrin ma ngi koy bàkk ci laamiya naan boo ko fekkee keroog bésa badar ma nga mel ni weeru badar woo xam ne dafa mat ak weeram ne tëll di def la muy def ca désert ba nga xam ne mooy toolu xare ba nga xam ne moo nekk ci badar loolu nag njàmbaaram wane na ko ci xunaynu ba nga xamee ne mbir ma métti na lool dégg nga yow mu Uhud sax bala ñuy dem Xunayn Uhud dafa métti woon lool am na saay-saay boo xam ne moom la ñuy wax Ubay ibnu Xalaf daf daan dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sànni baat naan ko maa ngi amee fas woo xam ne li ma koy yafalee amul sax benn borom barke bu koy lekk te doyewu ma ko dara lu mooy bés buñ dajee ci laa lay rey yonent bi ne ko maa lay rey Xunaynu keroog bés bi nga xam ne mooy bésu Uhud fa la mbir ma amee bi yonent bi ñu dammee bañam sallallahu alayhi wa sallam xaañ ko ba deret ji gand ko saxaaba yi ñëw wër ko fett yi dal ci seen kaw ragal bi xutt bi Ubay ibnu Xalaf ci la soog a dawalee fasam ñamoota jaamaarloog yonent bi waaye dana jaamaarloog moom ànd ak gaañ-gaañ bi ànd ak bëñ bu damm bi ànd ak deret ju gand ji yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàmbaaram ak dooleem dana jóg jaamaarloog moom mu dawal fasam rek daw uuti ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël
li nga xam ne mooy xeeju Xaaris ibnu Summa moom la fëkk ci moom rek bipp ko daal di cor ko mu dal ci doxam nga cor bi ko yonent bi cor xeej bi ak doole xeej boobu moo ko daanee ci kaw façon woowu mu doon bàkkoo di ko ñu waxee yonent bi di ko ñàkkee teg yi naan ko ci fas yi laa lay reyee xeeju yonent bi benn yoon bu mu ko sànni rek moo ko daanee ci kaw fasam ba moo ko rey moo ko yóbbu safara sallallahu alayhi wa sallam nee na gaa yi sax bañ ko gisee ne ko waaye yow looy tiit kii daf laa xoos rek mu ne kooku yonent bi la bu ma tafli woon sax ma dee rey na ma ñàkk jom jaarul foofu moo fa jaar ca Xunaynu dafa nekk di bés boo xam ne bés bu tàng jir la bi nga xamee ne jullit ñi am nañ problème ci seen li nga xam ne lii mooy xare ba am ñoo xam ne sax dellu nañ gannaaw am ñu daw wëqët keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo wonewut gannaaw moom rek moo delluwut gannaaw moom rek moo doon avancé moom kenn moo doon jaamaarloo ak arme bi yëpp arme yéeféer te keroog amewut fasu naaru góor mi ngi amoon bax la doomi fas ak mbaam la am waaye léeg-léeg mu gëdd ko dugg ci biir yéeféer yi ba Abbas ibn Abdul ba ki nga xam ne kii mooy Abu Sufyaan mooy téye laab gi ne yonent bi ni muy dàqee bax la bi di xuus ci biir yéeféer yi dafa ëpp na ko téye ndànk ndax lii dafa ëpp kooku nag mooy jàmbaar yi sallallahu alayhi wa sallam te foofa nit ña dawee woon ñëpp tiite woon ñëpp di wër yonent bi pour rey ko ci la yëkkati baatam ca kaw di wane ne jàmbaar du nëbbu maa ngi ko mën na ñëw ana nabiyu laa kazib ana ibnu Abdul Muttalib loolu la doon bàkku keroog sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Hunayn loolu nag nekk na di loo xam ne wax dëgg yàlla ku bëgg a roy jàmbaar bu situation amee mën nga ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu nekk na di loo xam ne moom daf ko wane ci xeex wane ko ci jàmm wane ko bu nit ñi tëddee am tiitaange am wane ko bu fekkee ne dafa am jàmbaar joo xam ne dafa nekk ci Màkka mbaa ci Medina waxtu wu ne booy bàkku ne mbooleem góor ñi maa ci man kenn ñemu ma song te ku ma song ma daan la ñu koy wax rakkaanatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dëkk tër ko mu ne ko danga ma bett mu dëkkaat ko tër ko ba mu ñetti yoon mu ne ko ba may rakkaanatu ba léegi góor mësta tëral sama gannaaw mu laal suuf yonent baa ngi toog ci kaw dënnam ba muy caalitam yu rëy yooyu ba mu jógee xam ne kii man ci moom lii du nit neen keroog la yëkkati loxoom moom rakkaanatu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah te njàmbaaram googu ak dooleem jooju mus koo jëfandikoo lu muy fu ñuy jëfandikoo njàmbaar soxnaam Aysatu nee na mësta dóor jigéen ci loxoom mësta dóor bëkk néeg ci loxoom mësta dóor lu mooy bu nekkee ci xeex ci xare kooku mooy jàmbaar dëgg sallallahu alayhi wa sallam yonentu boobu nag nga xam ne moom lañ doon waxtaanee tey ak njàmbaaram Cheikh Ibrahim daan nañu ko wax ci siira comme niñ ko waxee léegi tala al badru yowma badrin bi badrin ànd ak saxaabaam yooyu nga xam ne ñoom ñëpp mi ngi leen di melalee ñi ngi meloon ni ay gaynde yoo xam ne ña nga tasaaroo ci désert ba ngir tasaare lislaam kon yonentu boobu nga xam ne moo yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg ngeen ci émission yi passé jikko yu bëree bëri yoo xam ne jàngatoon nañ ko yërmandeem ak lewetam ak li nga xam ne mooy matal kóllëreem mboolem jikko yoo xam ne lislaam digle na ko te moo indi lislaam bi moom moo ci jiitu woon te moo ko gënoon a sàmm moo ko gënoon a wane kon nag ñi ngi ñaan yàlla may ñu dégg ak topp ci siira bi nga xam ne mooy siira yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nga xam ne lu war a mat fukki at ak ñett jaamaarloo na moom kenn ak waa Makka ba nga xamee ne saxaaba yi jébbalu nañ ba yéefar yi ne du fa am moom mooy ki nga xam ne moo doon jaamaarloo waxtu wu métti comme niñ ko waxee ci commencement wu émission bi ku dem ba nga xam ne ci sa njàmbaar jéggi na dayo ba Ali ibn Abi Talib ne bu xeex métti ci yow lay làqu
kooku wax dëgg yàlla fa la njàmbaar dalee fa la njàmbaar xem sallallahu alayhi wa sallam. comme niñ koy waxee comme niñ ko jàngee ci Mawlana Cheikhul Islam Haaj Ibrahim mooy waxtu woo xamee ne ñi ngi déglu gàmmo la ci ëpp solo mooy ñu déglu siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déglu jikkoom yu kawe yooyu, déglu li nga xam ne itam mooy melam yu rafet yu taaru yooyu. Cheikh Ibrahim nee na la ci ëpp solo ci teew ci gàmmo ñëw gàmmo si mooy nga dégg jikko yooyu roy ko sallallahu alayhi wa sallam ci jëflante jikko yu kawe yooyu ak say borom ak nit ñi ak mboolem li nga xam ne mooy alam bi, ndax moom jëflanteem daf daan rafet sax ba ci ndëndët yi. kon loolu nga xam ne mooy gàmmo tañ koy defee fii ci Medina Baye nga xam ne àdduna bi yëpp ñi ngi bëbb jëm si fii, ñi ngi ñaan yàlla di ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw ak jàmm dellu ak jàmm yóbbaale bépp xiw comme ni ko Mawlana Cheikhul Islam daan ñaanee. ñi ngi dellu si nag di ndokkeel mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk pay bi ni ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yal na yàlla yokk leeram daan waxee. ñi ngi ndokkeel alxalifa Seydi Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass, di ndokkeel ki nga xam ne mooy borom gàmmo gi Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, te yéen guddi gu jot ngeen dégg ko ci mawlid bi radiallahu anhu. di ndokkeel al imaamul akbar imaamu alxadra al ibrahimiya Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, porte parole Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé, mboolem njabootu Cheikhul Islam Haaj Ibrahim, Cheikh Mouhamadul Aqib, Cheikh Mouhamadul Makki, ak mboolem seeni rak ak seeni jigéen ak mboolem nuwaab yi nga xam ne ñoo ŋànk jumaa ji ak mboolem ñi nga xam ne ñooy muqaddam yi de ak mboolem taalibe ak sopp yi. ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla nangul ñu suñ gàmmo, defal ñu ko nafaxaat yoo xam ne di wàcc ci tudd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande jooju ak ndollal loolu yàlla defal ñu ko dollal ci suñu fan mu gudd te ànd ak wér, defal ñu ko yokk itam ci suñu wërsëg, defal ñu ko yokk ci suñu wér-gi-yaram, defal ñu ko barke ci suñu njaboot. wa ma zalika ala allahi bi azizin. kon waxtaan wi tey jikko jiñ tànnoon mooy jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fukki at ak ñett mu jaamaarloo ak waa Màkka comme niñ ko waxee. naka noonu nekkoon di koo xam ne itam moom moo daan jaamaarloog ñoom, waa daan jaamaarloog bépp tiitaange goo xam ne wàccoon na ci waa Medina, moo fa daan njëkk ci waral fasam ak jaaseem. mooy ki nga xam ne itam bokk na ci lim jàngaloon Ali ibn Abi Talib mooy njàmbaar, moo ko njëkk a jàng ci moom te moo ko njëkk a tëri na ko keroog ba nga xamee ne moo tëdd ci lalam ba muy gàddaay, tëri na ko keroog ba nga xamee ne Amru ibnul Wadd ñëw na tëbal fasam wa ci fa nga xam ne fii mooy xandaq, tëri na njàmbaar googu mu nàmpe woon ci moom keroog ba nga xamee ne toj tatay Xaybar dàq muhaarib jot na. loolu yëpp ci njàmbaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ànd ak loolu Aliyun di ko seedeel ne waxtu xeex bi tàngee ba métti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy làqu. dafa feeñ na loolu keroog Badr, feeñ na bésu Xunayn, feeñ na itam ci anam yu bëree bëri rawatina ci xaswatu Xunayn boobu nga xam ne Baxla la waroon, ñu bëri ci saxaaba yi dellu gannaaw, moom mu jaamaarloog yéeféer yi. te ne nañu moom ci boppam daf daan wàcc Baxla bi ngir yéexaayab Baxla bi pour yàkkamte jaamaarloo ak noon yi, daan na wàcc ak tànkam de xeex ak tànkam wàcc Baxla bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag njàmbaar gu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam jikko boobu lañ leen indiloon, di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp, di déggee rendez-vous beneen yoon ci beneen jikko ci jikkoom yu kaw yi nga xam ne waxtu wu nekk mën nañ koo jëriñoo ci roy ko, di ko jëfandikoo suñ digganteeg suñ bopp, di digganteeg suñu borom, suñ diggante ak jaami yàlla yi ñuy jëflante. su boobaa muy yërmande, muy lewet, muy matal kóllëre, yooyu yëpp incha allah benn bu ci nekk bu waxtum jotee
danañ ci ànd ak yéen comme niñ ko daan déggee ci Mawlana Cheikhul Islam di jéem di ko tëri yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa ma zalika ala allahi bi azizin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. هنيئا لإبراهيم لاغ هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله